الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول عليه وسلم لمن ظلل عليه واشتد الحر من البر الصوم في السفر. حدثنا شعبة حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنصاري قال سمعت محمد بن عبد الرحمن بن الحسن بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه فقال ما هذا؟ فقالوا صائم. فقال ليس من البر الصوم في السفر. باب لم يعب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعضهم بعضا في الصوم والإفطار. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. bunta bu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne dañ koo xeral dañ koo defar ker fekk dafa oor tàngoor wi tat ak moom ne bokkut ci mbaax oor ci tukki mu ne jëlee nañ ci Jaabir bin Abdullahi radiallahu anhum mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci tukki mu gis buuxante gis waa joo xam ne ñi ngi ko defar mbaar mu ne lii lan la ñu ne ko kii de dafa oor maanaam dafa oor sonn ci koor gi moo tax ñu koy keral nii mu ne bokkut ci mbaax oor ci tukki loolu ñu ne mooy koo xam ne dafa àgg ci xaali waa jooju nga xam ne bu ooree tukki dafay tat ak moom ba mu àgg foo xam ne nii mën naa lor boppam kooku duhut mbaax jubluwuñ ci ne oor bàkkaat la waaye loolu duhut mooy li gën imaam Malik ak Shafii Abu Hanifa te ñoom ñëpp dañoo wax ne ki tukki bu fekkee am na kàttanal or moo gën ci moom am na ñoo xam ne tim fay or dafa jafe ci ñoom or ak mbooloo mi moo gën a yomb ci ñoom buñ tukkee it am ngantal dog or bi moo gën ci ñoom ndax jafe-jafe boobu li Malik Shafii Abu Hanifa te li ñu wax yépp moom mooy gis-gisi baay te mooy jëfam dalaanu nee na xawaaniyal mannaanu fil asfaari wa lastu muxtaajan ila al iftaari loolu tontu la dafa mel ni da nga koo wax ne ko lu tax yow boo ooree doo jël ngantal dog mu ne soxlawu ma jël ngantal dog ndax yàlla ma dëgëral ci tukki bu ma nekkee ci tukki it du ma am coono ci bu ma ooree moo tax lii fasale wax ji daal mooy mu jëg laay jee diggale dog ci ku tukki yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra képp koo xam ne koor gi moo gën a yomb ci yow nga oor moo gën bu fekkee dog moo gën a yomb ci yow nga dog moo gën ci sa xaq mu ne buntëb saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ŋàññuñ ñenn ci ñoom ŋàññuñ ñenn ci ñoom maanaam ñi oor ànd nañ ci tukki ñi oor ñi dog ñi oor ayibaluñ ñi dog tim ayibaluñ ñi oor mu ne Anas moo nettali ne nekkoon nañ ci tukki ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama aji xoor ayibalut aji dagg
aji dagg it ayibalut aji xoor kon ñaar yépp dagan na nit ki daal mooy seet xaalam liñ bañ ci koo xam ne dafa tukki am ngàntal dog bañ a dog ngir sib yolombal bi nga xam ne moom la yàlla yolombal ci moom te loolu di sunna loolu moom mooy li nga xam ne bañ nañ ko waaye bu dul loolu ku mën a oor moo gën ci yow ku oor nag jafe ci yow ci tukki am nga ngàntal dog nga fay ko ci beneen jamono من أفطر في السفر ليراه الناس حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فصام حتى بلغ عسفان ثم دعا بماء فرفعه إلى يده ليراه الناس فأفطر حتى قدم مكة وذلك في رمضان فكان ابن عباس يقول قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر فمن شاء صام ومن شاء أفطر وعلى الذين يطيقونه فدية قال ابن عمر وسلمة بن الأكوع نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقال ابن نمير حدثنا الأعمش حدثنا عمرو بن مرة حدثنا ابن أبي ليلى حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نزل رمضان فشق عليهم فكان من أطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطيقه ورخص لهم في ذلك فنسختها وأن تصوموا خير لكم فأمروا بالصوم حدثنا عياش حدثنا عبد الأعلى حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قرأ فدية طعام مساكين قال هي منسوخة ku dagg ci koor ngir nit ñi gis ko mu ne ibnu abbas radiallahu anhuma solo ne génn nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tukkee Medina jëm Makka fekk mu ngi oor bu mu ñëwee ba Usfaana mu laaj ndox ñu jox ko mu yëkkati ko ci loxoom ba ñëpp gis ndox mi ngir nit ñëpp gis ko mu dagg ba ñëw Makka fekk ci weeru koor lañ nekk mu ne Ibn Abbas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oor na bi maanaam oor na ci tukki na oor dog na it ci tukki na dagg ngir tukki gi moo tax kum neex nga oor ci tukki kum neex nga dagg buntab ñi nga xam ne dañ koo man ci jafe-jafe wala la yutiquunahu fityatun ñi nga xam ne mën nañoo oor waaye dafay jafe ci ñoom mu ne salamata ibnu Umar wax na ak salamata bin Akwa ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi moo ko folli mu ne waaye ibnu Abbas nee na laaya ji folli wuñ ko wax nañ ne bi nga xamee ne weeru koor dafa wàcc yàlla daf koo farataal dafa tat ci nit ñi mu àgg ku mën a leele miskin rek mën ngaa ñàkk oor ci ñi ko mënoon ñi yolombal leen loolu mu ne wa an tasuumu xayrun lakum folli ko ñi digal leen ñi oor waaye li mujj mooy li Ibn Abbas wax ne laaya ji mu ngi des di nekk wareef ci ki nga xam ne dafa mën a oor ci jafe-jafe maanaam oor dafa métti ci moom àttanu ko ni ki mag koo xam ne walla koo xam ne dafa feebar boo xam ne ni yaakaarut wéram waaye bu dul feebar boobu dafay dog rek bu amee kàttani oor mu ooraat kooku waxuñ ko fidya waaye ki ñu wax fidya mooy koo xam ne nii amut kàttani oor màgg la
mënta or wala feebar boo xam ne nii feebar bu sax la borom mënta or kooku mooy lele miskin mu doy ko wëlis or kon ci kaw loolu laaye jooju du luñ folli متى يقضى قضاء رمضان؟ وقال ابن عباس لا بأس أن يفرق لقول الله تعالى فعدة من أيام أخر. وقال سعيد بن المسيب في صوم العشر لا يصلح حتى يبدأ برمضان. وقال إبراهيم إذا فرط حتى جاء رمضان آخر يصومهما ولم يرى عليه طعاما. ويذكر عن أبي هريرة مرسلا وابن عباس أنه يطعم ولم يذكر الله تعالى الإطعام إنما قال فعدة من أيام أخر. fay bori weeru koor mu ne ron na jële tukkee ci ibnu abbas ne kii fay weeru koor bu ko neexee mu fasalee bés yi maanaam du force ne daf ko war a tegle ndax yàlla dafa wax rek ci yeneen bés mu ne Saïd ibnu Musayyib wax na ci or maanaam fukki fan zilhijja yi ne loolu sax ku amee boori weeru koor waru la ku amee boori weeru koor am na ñoo xam ne dañoo wax ne waruloo def benn coobarewoo te fayoo weeru koor wi ñi ne déedéet ndax fay tim bori koor duhul ne dañ ko war a gaawal comme gaawal bi warut nit ki bu ko neexee mu oor coobare balaa weeru koor waaye oor say farata daal moo gën a oor di coobare woo te yaa ngi amee bori weeru koor te ñu gën a bëri ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax waaye ñi wax ne mun naa nekk mooy ñi sukkandiku ne ci fay bori koor du loo xam ne nii dañ ko war a gaawal te loolu bokk na ci tegtal yi sayyidatuna Aïcha li mu wax ne daan na amee bori weeru koor du ko fay ba Shaabaan ba barax lu jot ngir aajoog yonent bi ci moom loolu it tegtale ne fay gi gaaw gi du war nit ki daf ko war a fay rek mu ne bu fekkee jaam bi dafa sàggan ci fay boori weeru koor ba koor fekkaat ko ci mooy daf leen di fay rek dafay oor weer wi nga xam ne mooy ci lañ toll bu paree fay bori koor gi nga xam ne moom la amee woon te gisuñ ne kooku dafa war a lele waaye wax nañ solo nañ wax ju jugee ci Abu Hurayrata xadis yoo xam ne moom àggalewu ko ci yonantu bi naka noonu jugee ci Ibn Abbas ne kooku tim dafay lele maanaam ci bés yooyu dafay fay dafay lele waaye alquran tuddut lele gi dafa wax rek ne fa iddatu min ayamin uxar maanaam na ko fay rek waaye lele gi moom rotut ci alquran ci xaqi kooku nga xam ne nii dafa sàgganee ay bori koor ba koor fekkaat ko ci rotut tim ci jëree ci xadis joo xam ne nii àggale nañ ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا يحيى عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. قال يحيى الشغل من النبي صلى الله عليه وسلم أو بالنبي صلى الله عليه وسلم. باب الحائض تترك الصوم. boobu mooy liñ waxoon sànq ci luy daganal ne nit mën naa yéexee fay koor donte gaawee ko moo gën a lemtu mu ne Abi Salamata wax na ne dégg naa Aïchata radiyallahu anha muy wax ne daan naa am bor ci weeru koor duma ko mën a fay lu may ci baraxlu ci Shaabaan Yaxya ne ngir soxla yonent bi wala soxla bu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina